Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bi yawmi sulata'i bayyana lil alimu wal khabiru tabyina man tadbiruhu tadbiru. Looloo waral nu bëgg a wax ci laaj ko lañ te murit bu ko dégg nag doo ko sañ a bañ. diggante xasaayid yi ak parfum jikki laa bëgg a wax leeral niñ ciy wute barke. dëgg la boo koy jàng boo xeeñul sikki du tee nga jot ci leer yi am ci barke. waaye tey ci bisub talaata ji laa ciy wax ak waa diiwaan tey ci talaata ji ni ko tedd ki daan def ak alquran nan ko jéem ak def ak xasayid yi ci diiwaan. yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi bu ko daan wax dafay jël parfum jikki ba zanfaran suukar ak lem muy xeeñ sikki suukar ak lem la daan def ci daaj suukar mbaa lem la daan def ci daaj mag ñee ko nettali ak ñi génn ci daara ji. maam ku ñuy wax nag Abdullahi Kara turam ñu koy dàkkantele Ahmadou Kara bëgg ko cee liggéeyloo ci parfum yi bu ko defee muy wër njiiti daayira yi di leen offrir parfum bii di jikki kuréel yi di ko xeeñoo ñëpp yi xeeñ jikki bu fekkee balaa kenn di tàmbali xeeñoo jikki ci kuréel yi sogay tàmbali loolu mën nañoo fexe ba mu daj fépp ci réew mi ak bitim réew ak ci ñëpp lu yàmb la jafewul man maa koy sasoo ngir ku tedd ki rek nag muy àddiyee ju may sasoo bu ko defee ñiy jaay parfum jikki da leen nemmeeku laay Kara waaw maa ko tudde Kara jikki lii daal laa ne woon dinaa ko jàllale naa ko wax waa diiwaan ñu koy séddale bu ko defee malaayika yi di kontaan ñu baax ñëpp waaw di ci waxtaan wa salaamu ala man ittabaal huda.